noo ngi lay ñaan nga feeñal sa yëg-yëg ci vidéo bi te bu dee bindoo go bësal fii ak fii ngir lépp lu ñu dugal nga mën cee teel a jot. Caroline Faye ngi juddoo Foundiougne fukki fan ak benn ci sulet atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak ñett mu dal l'école foofee mu juddoo wéyal njàngam ci l'école xale yu jigéen ñi ci Afrique sowu jant fee ci Tëngéej mu amee fa raaye ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom raaye boobu may ko mu doon ab jàngalekat ca Matam ca Thiès ca Fuuta ak ca Mbuur ci Mbuur googu la xamee ak Demba Diop doonoon booba kilifa ca l'école ba ñuy tàggatee jàngalekat yi ca Mbuur ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom fukk ak benn la doon soxnaam mu jóge ci wéyal njàngale mi boole ko ak ànd ak borom këram dugg ci bloc démocratique sénégalais BDS kuréelu politique gu Senghor taxawaloon ak Mamadou Dia noonu Senghor gisee ni boole ñaar yi daal day jafe loolu ci la génne Caroline Faye ci njàngum yi muy dem di waxtaan ak waa àll bi. Caroline Faye bokk ci ñi sos kuréelu jigéen gi lëkkaloo ak Union progressiste sénégalais UPS ci weeru suwe atum junni ak juróom-ñeenti téeméer rek juróom fukk ak ñeent ca Thiès mu mujj jiite googu kuréel. mu teg ci sax doon ab jàmbur diirëpp atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom benn fukk ak ñett ba atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar mu doon guléet ci mboorum réew mi jigéen teew ci ngomlaan gi mu doon nit jigéen ji njëkk doon jëwriñ ci ceytu gi ñu takkal ko ndombal tànku jëwriñ ji yor taxawu néew doole yi ba mu ca jógee yor na fi yeneen ndombay tànk ba ci atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñett fukk ak aayam mënees na cee jàpp moo fi taxawal kippaango yi yëngu ci gën a jëmale jigéen ñi kanam mu génn àdduna ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru sulet atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaar ñu jël foofu ba ca Mbuur dippe ko